jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi bépp néew julit yàlla mi nga xam ne moom yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon rek ak contentement toujours rek di leen woon li nga xam ne mooy njabootu làmb muy actualité rawatina avant pendant après combat ku ne xam ne ni Ama production moo ñu woo fële ci arène nationale le 29 ci diggante ki nga xamante ni mooy Gouye Gui ak Yëmbal nee naa la combat boobu day nekk combat boo xam ne combat bu neex lay doon parce que ñoom ñaar ñëpp retour la ñuy def si nga xamante ni mooy Gouye Gui day def si retour waaye boo Yëmbal tamit day def si retour mu nekk combat njarndéem kan mooy dem kuy bokk ci course bi kuy téye moroomam kan mooy génnee lu bees révélation dinañ gis lu doy waar macha allah tey maa ngi fi nga xamante ni mooy Kër Massar seet si adversaire ki nga xamante ni mooy Boy Yëmbal muy Gouye Gui ñu waxtaanee li nga xam ne ni la waajee làmb ci parce que dafa mel ni doole la doon wut si fii laa la fekk si salle bi ba nuyu naa la bu baax ziar. waaw maa lay fay di la nuyu di la ziar yow tamit di nuyu waa équipe bi yëpp waa équipe jëf soog a nekk maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp ñu fi taxaw ñëpp suñu entraîneur ba suñu président ba mbër yi fi nekk yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziare. ginnaaw bi nga nuyoo mbokk internet yi ba pare da ngaa xëppoo. man lu ma xëppoo. exemple entraînement nga mu fekk de waaw si bay fi ñu bayee waar nga ma fekk fu mu nekk nii lii lii moom budul mun na nekk état mun na nekk étage mun na nekk ay terrasse waaw mun na nekk sax double étage mun na ko nekk waaw macha allah yaa ngi si état mais ngay waaj li nga xamante ne mooy le 29 mu war a nekk sa retour Gueye kañ nga bëre man gëj naa bëre depuis 2018 laa gëj a bëre Boy Yëmbal moo la mujj arène nationale waaw moo mujj arène nationale mais lan la fa mujj lu naqari la fa génnee te incha allah lu naqari la fay génnee waat incha allahu taala. génne mer la fanaan. fii dañaa sagoo mer bu mu mer ñun dañ ko sangoo xam nga moom da kaa fanaanoo ñun sangoo ko lañ def waaw ay at ñu ko sangoo ne pat. ngay bëri koo xamante ni macha allah bokk na ci xale yi nga xamante ni ñoom lañ njëkk a coow biir Yëmbal mu nekk xale bu mën a bëree. macha allah bu duggee arène nationale ñu xam ne Boy Yëmbal ñëw na nekkoon ci ay tolof tey mu ñëw defaat retour am na xale yu delloo avance mi ñu ne dañoo daw combat bi yow nga taxaw dëggal sa bopp lan lañ mën a xaar ci yow sa retour biir arène nationale. man sama retour bu métti la nar a nekk de ndax xam naa ne Boy Yëmbal moom nekkul sama bët si Boy Yëmbal laa ko teg quoi. man maa ngi si leneen laay préparé nii yàlla xam na loolu maa ngi bëgg a dugg si yeneen journée mais du Boy Yëmbal moo tax may préparé combat bi moom yàlla xam na loolu ndax man damaa pare bu yàgg ñu ngi woon entraînement tooguñu woon di nelaw ñu toog bëri woon ñu ngi toog di nelaw mais moom ku ko xool xam ne entraînement yi dakaa dabu dafa dabu mu ngi woon toog di nelaw boo ko xoolee nu mu mel man xam dafa xorom ba yàqu dafa dabu entraînement yi kool balaa ko fekk mu def comme nii mel ni ko xëppoo paano nag nga ni ma dakaa dabu kooku mënul am li ma am nii mënul ñàkk kooku waaw kooku bu xëppoowul ndox kay mënul ñàkk kooku amul graisse kooku balaa ko fekk muy def lu doy waar maa ko fekk kooku ay mbuus la lekk ba toll noonu laa lay wax mbuus yi ñuy jaay mbuusu ndox yi nii la lekk ba mel noonu kaw si waaw Boy Yëmbal du am dara fii la woowee fii wallaay fii day dellu comme moom année balance la defoon dafa bëgg a retour dama ko fi bàyyi incha allah waaw drapeau bi de lënd bi di ñëwaat incha allahu taala di nga fi ñëwaat incha allah di nga fi ñëw incha allah bu si yàlla àndee di nga fi ñëw. mais est-ce que Gouye Gui am na bëre bu wuree ak ki nga xamante ni mooy Boy Yëmbal parce que Boy Yëmbal tamit fekk nañ ko arène nationale gis nañ ko mbapat est-ce que am nga wuree boo xamante ni bu la joxee di nga ko wéy. xam naa daal saabu du fóot boppam. mais man li ma war a wuree ak moom kañ nga koy xam le 26 dimanche nga xam ne mun naa wure wala mun naa corniche attaque wala mun naa jam wiiri wala mun naa direct waaw. su leen di lee xeex. waaye boobu du bëre du xeex. ñemewu ko. Boy Yëmbal la de. Boy Yëmbal du xeex lu leer laa la wax fii ñun booy Kër Massar lañ de. waaw du xeex ñemewul xeex bu dee mu may dëgg yaa ngi ma si daan Boy Yëmbal yow doo xeex yàlla xam na ne boo xeexee ñoom Papa Dia ñu lay jël si. lu leer laa la wax yow doo ñemewoo xeex ak man boo xeex ak man la muy def 1 minute incha allahu taala kii du xeex. waaw. mais ñu gis bataille psychologique bi nga naan ko xam naa la ak fi nga jugee ñi ngay bokkal ak ñi ngay nekkal ak di ko nappaale yooyu. dama ko xam ci loo ko teg. dama ko xam te moom xaw ma bëri nañ ba ma daan ko fi grand combat. Boy Yëmbal si boo xam naa ko moom mu ngi leen di wax maa ngi ceeñ ci maa ngi man xam naa ko bu baax. bëri am na fu ñu jaar maa ngi li ma ko waxoon du dëgg la de am na fu ñu jaar. te ñi muy daan mbapat. daan naa ko mbapat. ñi mu doon nekkal laa lay wax. ñi mu doon bokk ak iri ñoom dama leen xam te balaa ma la koy confirmer incha allahu taala lundi bi nga fiy ñëwaat boobu laa lay koy confirmer la lu leer laa la wax ñu bokkal écurie fii lañ dëkk waaw moom
dafa daanu si wax yi bu muy wax écurie ñoom Sa Thiès la nekkoon ndax dafa daw làqu ndax yëmbal bu doon champion dëggal day resté yëmbal Sa Thiès daa ñëw rek ñoom ñu daw dem si Sa Thiès écurie boobu tas na ñu delluwaat yëmbal kooku mënul nax waa yëmbal de waa yëmbal da ngeen ànd ak jàmbaar mais sa waay du jàmbaar ba mu méttee dëgg-dëgg dafa maas yi waaw ba affaire yi ba écurie boobu tas mu bëgg a dellu si waat bu jàppale leen jàmbaar bu leen ko jàppale lu leer la mais tey ñëwaat na kon tey day wane si waat jàmbaaram rawatina nag muy duggaat arène nationale arène nationale laa la wax su fa ñëwee incha allah dañ koy lëng nee na lu bees lay indi de. lu bees de defet bi moom mooy paye na yàpp ne defetam mooy paye mooy lu bees le incha allah ndax xam naa man moom dama soxla ba yàqu te gars dañu maa yónni yàqamti ma waa écurie bi waaw waa écurie bi dañu maa yónni yàq fu mu nekk nii combat bi combat capital écurie bi la combat bii nii maa ngi siy woo nag sama gars yi quoi gars yi écurie bi yëpp nag su ma limee ñoom Aliou Mané yii nii maa gis naa fi ñoo xam ñoom cek yaa ngi gis suñu président yii nii ñu def si li nga xamante ne gars gëj nañ ko def si làmb ndax man tey ko amee sañu ma see juum même nu mu munti demee laa lay wax même suñu doon rey foofu victoire dama koy indi insha allahu taala nag si yàlla rek laa ko teg nag tegu ma ko si galaaj tegu ma ko si doole tegu ma ko si fit tegu ma ko si dara xam si kan laa ko teg si wallahu taala rek laa ko teg si yàlla rek laa ko teg nag insha li ma wax bi may gëm nii yàlla rek laa ko teg te yàlla lay ñaan mu dooleel ñu du ma wax sax man mu dooleel ñu équipe bi yëpp ba ren incha allah équipe bi jël paie ci saison bi incha allahu taala. loolu mën naa nekk liggéey rek moo koy maye incha allah mais boo yëmbal li ma la wax léegi nee naa la soo wuree nga ne bu wuree daanu su xeexee nga ne su xeexee daanu mais yow su fekkente ni combat bi le 29 bi génn nga si est ce que xam nga ñi nga xam ne ñoom nga war a dabaatal fekkiwaat. man xam nga nee nañ la Olof Ndiaye nee na jiite jàkkaarloo taxul doon ilimaan xam nga yoon aduna moom comme yoon moo mel noonu quoi garab bu sax la rek. comprends nga am na ñuy nekk ay reen ñooy nekk garab yi ñooy nekk ñii dañuy jaar nañ ñuy jaar mais xam la nit di ñaan mooy arrivé rek la ñuy ñaan ndax kenn xamul fan la comme ni ma waxoon démb nag ku xamoon fan la kon da ngay xëy rek dem jëli ko yàlla nag mooy bind moo yamale te yoon boo gis nag boo am tolof bànneex mu ngi si kawam xalpulaat bi nee na ba tey na mu ñal foofu ko alhamdulilahi rabbil alamina mooy nit ki mooy muñ la moo nekk si ginnaaw muñ sant yàlla moo nekk si sant yàlla moo si nekk loolu mooy batte mu ñal foofu ko alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nee na boo ku muñ di nga muñ wax boobu du hasard de ñun nag muñ nañ ko fi après souffrance c'est le bonheur. fii nga koy muñee. fii laa koy muñee fii lañ koy muñandoowee. yaa ngi waa Kër Massar. incha allahu taala. mais diggante bi jege na de. diggante bi laa lay wax. sooy jaale dinañ la si bàyyi. ma ne su may dem esat ñun la nga doon tàng mafia bu tàng jër moo nekk fii ñun daaru lañ dëkk ak unité 6 de ak unité 9 daaru mosel ñun ko amul xamul daaru Kër Massar bi yëpp amul ku leen xamul ñun jamono yi mbapat sax buñ doon génn ñi dem dañ naan suñu kët si dañ naan suñu entraîneur bii nii dañ koy njëkk a woo téléphone boole ko ak policiers yi boole ko ak buumi ne Modou Boy bu ñëwee jàpp leen ko ndax booy yi mu àndal dañaa tàng ñun dañaa tàng de équipe bi équipe bi nii tàng jër lañ def te ay booy rek ñoo fi nekk nag kenn amagu fi 50 ans équipe bi kenn amagu fi 50 ans ay 39 ans ñoo fi nekk ay 40 ans amul si ko sax 40 ans daanaka ñu fi gën a mag ñun si lañ bokk am na yeneen booy yu ndaw yu nekk am ñu ngi fulleeku pour ñëw am na ñu fi am combat ñoom Paul am nañ combat ñoom Jinne mu ndaw seen combat yi ngi ñëw ñoom Zagop comprends nga ñoom gaan boobu noonu dëkk yëmbal gaan bastonnaire ñoom bastonnaire waaw non xam nga ikiri ñun am na ñu dëkk fii ñu nekk ikiri yëmbal am na ñu dëkk fii ñu nekk ikiri beneen ikiri comprends nga nit ko moom yaay xool soit fu la neex foofu ngay nekk ne ki nga mën a àndal rek ngay nekkal quoi kon nag loolu du si dara ñu ngi leen ñaanal ñoom Valérie tamit ñu ngi fi ñoom Cobra ñu ngi fi gaa yi su ma limee daal damay duum su ma limee daal gaa yi du mënuma matale ñëpp nag maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp daal léegi ngay bëree drapeau ki nga xamante ni mooy le promoteur number 1 mooy ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye Gouye Gui war a def retour bu bees fii biir arène nationale ñëw war a bëree drapeau ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye kay moom xamoon na ne ku la xamal ñaa xamoon na ne dinañ daje ñun ak moom incha allah ndax mook sama rakk bi am na fu ñu jot a jaar ak Jinne li ma ko waxoon démb laa koy wax ñëw na ba fii nii masala def acte bu nice man tey incha allahu taala bëgg naa jël drapeau bi jox ko Jinne ne ko nañ dem si Fallou Ndiaye loolu dafa leer drapeau bi bëgg naa ko jox Jinne ne ko nañ dem si Fallou Ndiaye waaw loolu bëgg nañ ko yow mbëri nekk fii nii mbëri muy benn barak muy yëmbal muy Malika muy buun man ba may toj ñooñ tojuñu su ma mosoon dugg mbapat yàlla mi ma tiim gars yi dañ ñaan comme Gouye Gui dugg na Gouye Gui bëri na du ma bëree ay ñoom Kanado la ay ñoom général Malika yi nii ay booy ay ñoom waaye teel a wàlla gën a ay laa lay wax man booy bu ndaw la damaa teel a siiw rek xam nga boo teelee siiw sa tur teelee dañ yaakaar na yow paa nga man du ma mag man maay sama caatu yaay man du ma mag de damaa teel a siiw rek xam nga boo teelee siiw sa tur day dem foo àggul mais man booy laa ba tey loolu
leer laa lay wax ñi moom samay morom papa rek ñoo nekk si làmb ji di ko gérer yàlla xam na loolu. kon daal da ngay ñëwaat gérer. damay ñëwaat gérer te làmb ji incha allahu taala man dafa am ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ne ñoom seen làmb dafa leer seen làmb dafa taxaw xam nga man làmb lu tax ma ñëwaat si retour moo tax ma ñëwaat si comprends nga incha allahu taala sama waar bi ma si war a bay dama ko siy bay incha allahu taala nag bu si yàlla àndee. Aïcha mi ngi noonu lan ngay woote rek ak ñan ngay tàggatool ak mbokk. waaw ñu may woote nag mooy waa équipe bi laay woo suñu mel ne suñu président laay woo laa njëkk a woo boole si Masser boole si ñoom Abou Seye ñoom Seedo comprendre nga ñoom Ama Diallo sama grand frère comprendre nga ñoom. Aliou Mané mais guy gi taxawal. bëreegoo lii nii lu mu la def lii nii. lii lu ma def nii dafa tooy sama xol bi damay sax rus ndax ku toog ñaat at bëreewul ndeysaan gars yi ñoom jama ñu ngi fi comprendre nga di si jàpp yenn booy yi sama gars yi ñoom ñëpp ñu ngi si jàpp booy mafia booy guy gi ñoom Demba booy yëpp gars yëpp ñu ngi si jàpp dama rus quoi xam lu waral dama rus dama xam ne ndeke teraanga rek moo jar a leble nit ki looy jaayal baax boo jaayul baax tamit loo fi jaay leneen pertement la équipe bi daal lañ see sonn ma rek comment bi sañu ma see juum yàlla nag moo xam liy xew suba mais en tout cas daal man lépp lu ma mën te lépp luñ ma entraînement lépp luñ ma conseillé loolu laay def te ndam li incha allahu taala dinaa ko indi fii incha allahu nag laa lay wax bu si yàlla àndee yàlla rek la ñuy ñaan waxuñ munuñu amuñu kattan amuñu sañ-sañ amuñu mën-mën amuñu tus yàlla mooy rabbul izzati wal jabalo yàlla rek la ñuy ñaan mu may ñu ndam li. daa mel ni déglu nga sa adversaire de nee na ñaanuma kenn yàlla rek laay ñaan. adama adversaire bu ñaanul yàlla bu ñaanee yàlla man ma ñaan yàlla man lay gën a may. lu tax loolu am lu waral loolu ndax man damaa xam. dama xam ko waa du lépp la ñuy wax. loo xam non dama xam li nga xamante ne du lépp la ñuy wax ndax xam naa man li ma mën. moom mënu ko. li ma mën si wéetal suñu borom. non moom mënu ko quoi dama xam loolu ma xam sama bopp man. te xam naa ne boo yëmbal maa ngi moom incha allahu taala gis nga moom fu muy rootee man foofu laa toog. boo yëmbal di rootee. foofu laa toog xam nga mu ngi wax Cheikh Ahmed Tidiane Serif. comprendre nga di wax ay waa kii ñun Cheikh Ahmed Tidiane Serif mooy suñu lépp suñu Babacar Si lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira ñun ay Haalpulaar lañ Cheikh Omar Foutiyou Tall ko da Adama Aïssa Elimane Siré Demba Ale Muxtaar Torod sa xalwaar fam da xaala fam da teew sa lego putoro seeni juwele see ñaagee Mouhamad am Seydou Kalla Seydou Tane Seydou Siré Ndiaye xamaat saw kunna booy jam lii man Tane Seydou Siré Ndiaye xamaat mooy sama maam xam nga ceena moom Moussa Ly mu daara xale be ceena moom Moussa Ly mu daara xale mooy sama maam isa yaa ngi gis kooku mooy sama maam Tane Seydou Siré Ndiaye xamaat saw kunna booy jam lii kooku noonu mënoo ko xam kañ nga koy xam incha allah taala bu lamb ji passé nga koy xam man Fuutanke pire laa maa ngi woo nag maa ngi woo waa Daral maa ngi woo waa Matam maa ngi woo Thierno Demba bi Thierno bu nekk Boy Naal Thierno bu nekk Jamel bi Thierno Demba bi Thierno Amadou Alpha ñu ngi koy woo ñu ngi koy wax te dañ ko woo téléphone mu jàpp ci combat bi bu baax ñu ngi ñaan ñoom Thierno Samassa ñu ngi ñaan waa Matam ñu ngi ñaan waa Njum ñu ngi woo waa ñëpp quoi daanaka fu mu nekk nii Fuuta bi yëpp ñu ngi leen di woo ñu ngi woo waa Fuuta bi yëpp bépp Fuutanke buy dégg sama parole kalam Haalpulaar nanoo dem ngalam ngaltan yo jaggee combat o yo mballu kam ndax so mballi kam tan man dañ ko jiɗɗon ko maa ngi woo ñëpp nag maa ngi woo waa Daral di woo waa Inte 6 di woo waa Manko di woo waa Inte 9 comprendre di woo Adama Sarr ñu ngi koy woo ñu ngi woo Bilal Diatta ñu ngi woo Adama Sarr woo nañ ko mais dina ñëw xam naa yàgg dina ñëw inshallah pa tubaab nag dem nañ fa rek mu jox ñu xaalis bu bëri ndax loolu rek teraanga la ndax jine moo ñu fa yóbbu mu jox ñu mënoon na wax jine moo ñu fa yóbbu comprendre nga yóbbul ñu bàyyil ba beneen yoon nga ñëw mais nga nit yóbbu nit nga ñëw tey rek comprendre nga mu jox la xaalis lu yombul kon nag ñu ngi koy ñaanal jàmm di ñaanal suñu président bi jàmm di ñaanal kër si jàmm di ñaanal mbër yi jàmm booy fa am combat muy cigili muy ak booy dogo yàlla na yàlla may leen ndam ak Paul bu daaru yàlla na yàlla may leen ndam ak ñoom Zagob ñii di waaj am combat ñoom Valérie yàlla na yàlla may leen ndam ñoom Jine bu ndaw comprendre nga ñoom Jama ñoom gaanaka mënu ma su ma limee damay juum ay mboola ngi ki may saaru Kër Massar waaw mboola ngi nii waaw mboola ngi nii ñoom Pokola mooy yëmbal lu bees sax laa ko indil barke Serigne Touba mooy yëmbal lu bees sax laa ko indil barke Serigne Touba Mbacke gars yi dañoo bëre de gars yi dañoo rayante de lu leer laa lay wax te tukulóor bi dafa ñëwaat barke borom daaru la ma waxoon Anaconda ni ko boy bis bu la jàppee ba bàyyi la dina la daan mais lu leer laa lay wax kii dama ko fental lu bari loo xam ne naa la xamale ba géwél ñëwewun ma de kii dama ko wax dama ne ko guy gi dikkaat na c'est le retour champion dikk na su la jàppee daan pax ca rokkin pax ki jab rek ki jadaren ki ndax bax gin ca rokki jër si ki rokki jagin leer laa lay wax
barke Serigne Bamba Mbacke gars yi fii la dof yi nekk de fii la dof yi nekk barke Serigne Salim gars yi dañoo bëree ba bàyyi kii dafay ndaanaan doon xale bu ndaw maanaam fii mbëri yi fi bàyyi yëpp kenn ku ne maanaam ñàkk a jàppale rek moo nekk ci Kër Massar barke Cheikhul Khadim muy comme Aliou Mané mi boo ko xoolee tey li tax mu bàyyi bëre maanaam kii tey dafa amoon ñu bari ñoo xam ne ñu nekkoon ci ginnaaw mu teel a ñàkk waajuram bu jigéen ñàkkaat waajuram bu góor mu doon champion kii tamit mu nekkoon ci ay tolof yu bari ay champion ay ndaanaan ay xale yu ndaw rek ñoo nekk Kër Massar waxuma la jëf soog a nekk waxuma la Kër Massar arène Kër Massar mais ay ndaw ñoo nekk Kër Massar te autorité yi fi nekk dañ leen a war di teg loxo gis nga fii Fall naa la xamal leen képp ko am doole rek daa fekk sa gox ñoo la jàppale te Kër Massar benn gox la nan xam loolu noonu boo xoolee ji nga li nekkoon Parcelles li nekkoon Grand Yoff li nekkoon Médina pont yi ngay seen tali yu bees yëpp Kër Massar la nekkee kon c'est normal gars yi ñu jàppale ndaw yi fi nekk ay champion rek a fi nekk ay ndaanaan fi nekk ñu man li ñuy def na lu ko bëgg na tolof na du ñàkk ci doomu aadama ndax Balla Gaye boo xoolee bi mu nekkee ci ay tolof dafa demoon daan dafa gàddaay mais kii gàddaayu woon de dafa amoon ci lu mu nekkoon rek mais del si waat na te barke Serigne Saliou Mbacke xoolal bis rek moo ñëwaat na yàlla may ndam non daan rek la ñuy def non le 26 déggoo ma ne 6 rek lay tudd dañ koy jàpp rek 6 ko ni ko acca dama ñibbi noonu lay demee acca te ñun te loo si xamul école bi ñu koñ bu ñu dëkk bii nii fii école bi waa école Unité 6 la fii école waaw maa ngi nuyu waale nag directeur école bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko wax ne macha allah taxawaayam si ñun rafet na ndax si suñu benn yoon ñu ngi ñu jàppale suñu kër si Boy Fall comprendre nga Boy Fall fàtte wuñ la comprendre nga ñu ngi Boy Fall fàtte wuñ la waaw kër si Fall moom da yàgg na sa jàpp Maseer moo ñu doon yóbbu géej chaque fajar comprendre nga ñu ngi sant ñëpp daal ñoom Ahmed Pada ñu ngi fii nii comprendre nga ñoom Maxam comprendre nga ñoom Balla tamit fàtte wuñ ko Balla macha allah champion la Balla champion la comprendre nga ñoom booy netatu ñoom booy maafe comprendre nga ñoom booy kamb gi concert de kamb ga nag maa leen si woo yéen ñëpp xam ngeen concert de kamb gi kañ la concert de kamb ga le 27 la incha allah bu ma daanee sa waay ba pare boobu la ñuy dem concert de kamb ga waa daral bu ñaa maa leen sant même Cigiri gis nen naa ko wax Cigiri sant naa la tamit sa combat bi na nga fexe ba na nga daan incha allah waaw ñoom buuri léegi nag man maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi lay sant yow tamit maa ngi lay ñaanal soo fi ñëwaat yàlla nga indaala si télé bopp maa ngi lay ñaan yàlla loo bëgg yàlla nga suñu borom defal la ko yàlla nga am site bi nu mu tudd suñu xalaat TV ak Pokola TV suñu xalaat TV ak Pokola TV naa leen fental son bu bees tàq soo fi soo le 27 dinaa la indil fii nii son bu bees tàq incha allahu damay ñu tuuti solowal tuuti Feuz la ak Souleymane ma solo tuuti non ma solo tuuti wala ñu xaar ba waaw loolu la xaaree le 26 foofu mooy instant bi freestyle dafa daw nii comprendre nga gaan bi freestyle yi ma mel ne ku naan Johnny wala Ker ci saa si freestyle solo gaa ñu bëggee reeba tas waaw des na wuy ma ne laatal loola am na waar woo leen war a bay yéen fexe leen yaatal loola ba képp ku leen woosi lu dëgg rek ne leen ko yéen a tal loola su boobaa sa kaw sa kanam rek mun naa la waatal loola rendez-vous arène nationale le 26 fële ci arène nationale nee naa la ki nga xamante ni mooy Amadia production kooku nee naa la mooy borom arène nationale parce que mooy borom journaliste yi am ak mbëri jàmm am ak ñëpp jàmm ñu ngi koy kontaane bu baax di ko jox wàccu waaye drapeau Fallou Ndiaye njar ndéem la ak drapeau ki nga xamante ne nii mooy Jaxata Kabayeri borom Jender production jërë ngeen jëf